asalaamaaleykum mbokku taalibe yi kii de ab nataal bu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour moom laa leen bëgg a wan nii ñoo xam dañ ko taf ci la gare de Rennes bi nga xam ni il est en construction pour recevoir train bu bees bi donc amaana tubaab yi ko fi def sax xamuñu ko waaye dafa di rek lu rafet bu ko taalibe bi gisee ñu def ko ci sëriñam mu romb gis ko te xam kii ñu taf ci photo bi mooy kan jaadu na mu jël ko vidéo wan ko mbokk taalibe yi ñu bëggee ko. Donc ñu ngi fii ci gaaru Rennes en France gaar bi nag dañ koy defaraat waaw léegi ñoom ñu décidé afficher ay photo pour taaral ko gis nga ni photo Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour la photo excusez-moi, est-ce que je prends la photo s'il vous plaît, si ça vous dérange pas. Kii mooy sëñ Mansour si borom daara ji xaw ma nag naka la photo bi def ba yegg si fii